واغفر لمن بنوا بناءها الرفيع واغفر لمن أمرهم به جميع ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى. بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare toog ak Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khader yor kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides mu fas yéene jottali ñu ndigal loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha jëm ci liggéey bu tedd boo xamante ne Serigne bi woote na ko boobaak léegi bokki taalibe yi yëpp ànd ko moom ñu fas yéene nag jëm ci bis bi nga xamante ni ci la ñu war a tàmbali liggéey boobu kon ñu teewlu kàddu yi Cheikh Mouhamadoul Bachir mu jëm ci ndigal li ak ni mu bëggee ñu doxalee ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala alhadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa radiyallahu ta'ala an baqiyati salaf wa qudwati al-khalaf fakhri ad-din wal watan mawlana al-abd al-khadim ahmad ibn muhammad ibn habibillah. assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ci ndigal ak kilifteef ak kàddu ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér suñu borom dolli kattanam dolli ak wéram ba naalu réew yi nekk ci kanamam sotti ba yenn na toppaat ci wa ma zalika ala llahi bi aziz. kaddu yi nag kaddu yu nuyoo la ak cant ak ngërëm ak i santaane. nuyoo bi nag mi ngi koy jëmale ci ñun bokkal lislaam ji yëpp bàyyiwul kenn mboolem ñun bokkal këri diine yi rawatina ak kilifa yu tedd yafate ku ci ne mi ngi lay jot li sam nuyoo du jokk bokkuk lislaam gi waaye di jokk bokkuk dëkkandoo gi di nuyu itam ñu nekk seqal réew mi bàyyiwul kenn di nuyu di ñaan jàmm nag ci alaalu islami bépp suñ borom sotti fi jàmm ak ci adduna si nag fu doomu aadama nekk rek ndax suñ Tuubaa xam ngeen ne ñaanam gépp mooy yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamiihal wara yaa hadiyan radaa kon bàyyiwul kenn yërmaandem jooju yéen nag fa la Cheikh Mouhamadou Mountakha toll moo tax yërmaandem ji bàyyiwu ci kenn ba suñoon adduna sépp am jàmm te ñu ngi koy ñaan te ci rafet njort yu bu baax kon sëriñ bi nee na mi ngi ginnaaw bu mu sante ñi nga xam ne ñoom la seqal lislaam mu nuyu leen di sant nag ñi nga xam ne ci kilifteefam lañ nekk mu seq ñoom liggéey bi di liggéey Sëriñ Tuubaa te ñëpp nekk ci agronam di leen sant cantu goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem ndax lépp lu mu nekk rek ànd nañ ko moom nam toppe woon ay kilifaam rek daa wax ne sama kilifa dama koy bàyyi sama bopp bàyyi ko boppam ñoom ñëpp delloo nañ ko ba kawe njortu kon nee na mi ngi leen di sant leen gërëm rawatina ci liggéey bii nga xam ne dinaa ci des moo ñu tax a jóg di sant ñi nga xam ne seen maam yi ñu àndoon ak sëriñ bi liggéey bi ak si fii waru fuqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maxaloo fay bi siqin fil uxuwaati kon mi ngi sant bokki taalibi murid yi nga xam ne itam digal ak tere la seq ñoom fu kàddoom jugee rek kenn ku ne boo amoon sa soxla sa la gën a yor danga ko bàyyi wuy si waatu sëriñ bi bu fekkoon yaa ngi ci say soxla sa àdduna nga bàyyi ko ne ci yitte sëriñ bi ba keroog yitte sëriñ bi di mat kon ñoom itam nee na mi ngi leen di sant den gërëm te leen di xamal ne seen yitte ak seen taxawaay ak seen bëgg Sëriñ Tuubaa mën na ko seere te loolu rek mooy li am solo ku la jiitu Sëriñ Tuubaa ci bëgg ko jiitu la ci liggéey Sëriñ Tuubaa raw na la bu faw kon nag mi ngi leen di sant ndax xam nañ ne yoonu murid kat bu agsee fii lépp ñaanu Sëriñ Tuubaa la
waaye jëf ji ci saahir ci taalibe yi la ko jaarale kon nag ñu ngi leen di sant te leen di kañ di leen ñaanal bu baax te ñu xam ne itam liñ am Sëñ Tuubaa leen ko fàggul ndax barab buñ nekk ñoo fay ëpp wërsëg dàq faa joxe li ñuy joxe sax da nga naan kenn wëru ca mën am kër waaye kon joxe du tax a ñàkk ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa'i te Sëriñ Tuubaa itam yëgu jamono ju naqari wali si waay yantahi dayqu samaan boo seetloo lu ma sowatee njaarim 14-18 guerre bi moom la tombé loon gis nga murid yi ne liggéey ba ni mu gaawee Cheikh Mamadou Moustapha 39-40 bi muy nekk ci biir jumaa ji dëgg boo ci kiris la nga 1945 ci guerre bi jeex Cheikh Mamadou Fall di ñu waaye bekkoor am bu metti ci la ko jëkk bi mu accès ci la door a jeexee kon jumaa ji moom fu ñu ko yëkkatee jàmm dana am xéewal dana am kon sëñ bi bëgg a dimbali nit ñi ak ndigalu Sëñ Tuubaa bëgg a dimbali taalibe yi moo tax mu santaane liggéey jumaa ji liggéey bi nag ku koy wax faaw nga fàttali ko histoire ndax day liggéey boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa nekk ca Gabon ndax waxoon na ne la ma liggéeyal Gabon suñ borom ca Gabon ci juróom-ñaar at yi loo ko ci suñ borom fay bu ma ko doon lim fii ba guddi du mën a jeex waaye bokk na ci rek ñeenti bant yim sampoon def ko jàkk dafa julli ba commanda ba ñëw dajji ko sànni yóbbu ko ci woon ak sànni Sëriñ Tuubaa am ci woon naqar taalif xasida rek rabbana axrijna min haasihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran muy raditu an il mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba ba mu àggee ci la huktub salatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba ca la ko suñ borom xamale na ko mooy sa naqar wii de li ma la ci jëkk faye mooy may naar ñaari juma muy benn bii dañ ci teg safet muy jumaa njaarim bi ci des mooy jumaa Tuubaa bi jumaa njaarim di àgg itam xam ngeen ne Cheikh Issa Diène la ko sëriñ bi doon taxawuloo moo ko taxaw bu dee ci wàllu bokk yi sëriñ mënu bi moo doon dajale alal ji sëriñ bi mu leen koy tabaxloo daa waxoon ne leen ni ngeen ma fi defal jàkka ju tëyi fel foofu rek la yoon waaye Cheikh Issa Diène moo leen wax ne leen ab taalibe di amul dégg bu sëñ bi waxee loolu itam nañ seet lu méngoog sëñ bi ñu defal ko muy jàkkee njaarim ji waaye jàkkee njaarim yooyu jëdee lañ ko la muy baax ñaaroon la fa sëñ masu julli xeet ndax ajjuma wóoru ko foofu ndax dafa nekkoon ci asir waaye ba mu noppee ba ñu yéem ko ñëpp di ko yéem adduna si ba fi ne ko fa jàll ku fa romb da nga xam ne jàkk ju ko dàq amut waaye sëñ bi dafa wax ne sama jumaa ji ci Tuubaa bu àggee jumaa ji ci njaarim ngeen di ko yéem demee na waañ ci biir kër noonu la kon mooy agsi ba 1926 ñu ngi ci 2026 muy téeméer at nett ci la Sëñ Tuubaa xëy dajale wootaali bi yëpp ne suñ borom de digal na ma ne naa dajaleel sama jumaa ji ci Tuubaa 1926 kon bi mu ko waxee itam wax na taalibe bu ne bu ko man bu ne na nga joxe ñaar fukki juróom-ñett ku ko mën a joxeel sa doom wala say waajur nga joxe leen ko ku ko joxe mooy sa njotug sawara wóolu ak Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ne moo doon loxoon nday joor sëñ bi di jëw ni ñam jiital ko ci liggéey bi teg ko ci loxoom wax ko na ko ak Cheikh Mamadou Moustapha ak sëñ Balla Coro nañ dox sa digg ak nasaraan yi ci autorisation bi daan na ko Serigne Massamba ak Cheikh Mamadou Fadel nañ dem ca carrière ba dégg ngeen sëñ Cheikh Mamadou Fadel nettali na ko nettali ba gën a leer samay wax te mu gën a wóor waaye booba ñoom xamaguñ sax waaye xamoon nañ rek ne Sëñ Tuubaa lépp lu mu santaane lu ma nekk la ba leen ko sëñ bi waxee biñ taxawee ci jumaa Njaaréem bi ñu ne ñun de waxe sëñ bi de waaw la sant waaye jumaa Njaaréem ji liggéey nañ koy at mi ngi door toll ci àgg des na tuuti sax ci ay finition sëñ bi santaan yu beneen liggéey
waaye moom lu mu santaan lu mën am la fi ñu koy waxee rek sëñ bi wooluwaat leen ci biir nee na sama jumaa jooju ne dama bëgg ngeen góorgóor yi te faru ci ndax dara mënu ko te am Cheikh Mouhamadou Moustapha wax na ne am na kilifa gu mag coobar saq yi nettali na ma ci làmmiñam buru yoon moom ko mujj gis daal boo ko jëkkale ndax yëg ngeen ne sëñ bi dajale woon na lu xaw a jege sax fukki million ndax juróom millions yi moo nekkoon ci compte ba waaye am na lu desoon ci kër gi lu ko xaw a jege waaye ndax moo mën tax autorisation ñu mën ko maye waaye bokk na ci ren ko mujj wax jumaa ji ne na nga ciy def sa yitte ndax dara mënu ko te am dara mënu koo gàllankoor itam képp ku ko bëgg gàllankoor boo dee boroomu kaala danañ dindi sa kaala ga ba jumaa jàgg bu dee borom ndomba tànk mel ne nasaraan yii nga xam ne ñoo yilif adduna fi ci kaw ci saahir si ku ko ci bëgg gàllankoor danañ wat sa ndomba tànk la ba jumaa jàgg kon sëñ bi moom gis lépp di ca tegul bëtam kon moo taxoon ñoom itam ñu am ci yitte am ci dogu sëñ bi dajale ci lu bari te xam ngeen ne sëñ Tuubaa na ko Cheikh Abdoul Ahad waxee adduna mi ngi ci bandi yaakaar naa bu mu jumut 1988 doog woon kenn mësu ko jox dara ci loxoom mu noonu ko lu dul ne daan tegal foofu lu dul Alxuraan waaye jumaa ji nag ñor gi mu ko ñor tax na ay gaal lañ ko wutuloon xaalis buñ fi dajee rek ñu de am ku koy dénk ngir bañ lu ko jege maa ngi koy nettali barki démb rek te loolu ci lam ñu Sëñ Saaliw laa ko dégg bis dox na ci biir kees yi ndax boobu xaalis daa bëri ba sotti ko ba ëpp nga xam ne forum bi ci kees gi ndax daa mujj wax ne suñ borom nee na bu ma ko laalte bu ma laalte alal ji mu am ñum dajal ci gone yi ay ñi newoon ci biir kër gi neen ba bokk leen ci ñi sàcc sama xaalis ñoo ko yéen mbàkk ñun di bokkuñ ci mun leen sàcc sama xaalis da xam nga lu muy indi yaa rek la mën a jur mooy deegu gaaw ak tàbbi sawara Sëñ Saaliw tegal ma ci daane ma moo tax képp ku ñuy tuuma ne yaa ngi lekk àll Sëñ Tuubaa yi te gisoo dara lu mu ko wàññi xamal ne amut Cheikh Mouhamadou Moustapha ba yàlla def Serigne Touba ñibbisi Touba boobu Touba xam ngeen li fi ne ci kër motu fukki kër waaye Sëñ Mouhamadou Moustapha it jël adduna jëpp ak yitteem jëpp jëme ko jumaa ji xam ne mooy ndigalu Sëñ Touba ndax Sëñ Mbàkke Buso Serigne Touba moom la digaloon ne ko buñ ci àggee nga xiblaal ko ak yeneen yam ci tegoon ci kàddu yu baatin moo ko xiblaal itam ndax fi ñu ko njëkkoon nat ba Cheikh Ibrahima Fall doon ko taxaw mooy fii jullikaay xit bi ne xaw a jege armée bi Cheikh Modou Moustapha bi mu ñëwee nag moo wax ne li ma xam ci imam daal day ne ci penku maamu yi ne ci sowu jumaa ji nekk ci sowu mooy fii ñu tuddee kër Tuubaa gi tey fii la jumaa ji ne woon Sëñ Modou Moustapha def ci yitte ak farlu ba tax na daanaka ma gis na ne li tax ay atam bëriwul sax coono bu mu sonn ci jumaa ji ak la ko ci Sëñ Tuubaa daal mu def ci yitte saxaar geeg raay beeg yëpp xam ngeen ne moo tax mu def ci yitte ba mu agsi jumaa ji taxoon raay bi defu ko woon ngir lu transporter ay nit waaye bagages yi ndax tubaab yi ñoo waxoon ne Cheikh Mamadou Moustapha kat ndax biñ dindee autorisation bi ci jamono sëñ bi mu koy defarluwaat dañ ko jox taxañ ko ndax am naa ñun jàmm kon bëgg ñoo yàqoo suñu digg moom waaye nañ ko xañ gi mooy nañ ko ci tegal condition yoo xam du ko mën a matale loolu day gudd te ñëpp xam nañ ko kon saxaar gi loolu ko indi ngir waajale ko jumaa ji mu def ci yitte ànd koog njabootu Sëñ Tuubaa gépp nag ak mboolem seexi Sëñ Tuubaa yi ak mboolem ñi Sëñ Tuubaa defar kër goo ci dugg boo fa demee ay leetar nga koy fekk Cheikh Modou Moustapha gor ay dëkk yu bari yëpp def ko ay tool santaane ay tool àllarba lépp jëm jumaa yi boo doole yoon weesuutoon foofu xeere ndokk yi itam diggante ndokk fii juróom-ñaari kilomètre wala juróom-ñetti mën na ko par nit da nga daa gis nit ci nett ni koo xam day gaddu aw xeer ba dara bopp la nga kon xam ngeen ne jumaa yi li ko indi fii
boo jamono ji melul nii boo murid yi amuguñ dara mbay rek lañ am waaye seenu gëm Sëñ Tuubaa xam ne sëñ bi li bëgg dara mënu koo te am moo tax ñu def ci yitte mu nekk ci ba guerre bi tàmbali bi guerre bi duggee nag ci lañuy arrêté jumaa ji ak Cheikh Mouhamadou Fadil moom itam ñëw accès fekk na ndigal de ñoom ñaar la ko Sëñ Tuubaa boole woon xam na lépp fekk na bind na sëñ bi ay lettre yu bari daa laaj Sëñ Tuubaa ndigal ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal loo xam ne moom mooy sama ndigal bi sëñ bi wootee jumaa ji ba noppi nag ne ko ndigal li ma daa laaj mooy jumaa ji ku ñëw na la ci fekk ku dem na la ci bàyyi loolu war a Sëñ Fallu xamoon ne jumaa ji mooy ndigalam moo tax Sëñ Fallu diiru xilaafaam ba ne jumaa jàgge mos a dégg jënn yitte ju ko nit wax wala leen lu mu nangoo def lu jumaa ji te lépp moo ko daa toppal boppam itam ba ci xaalis bi sax bu ñu koy joxe moo koy joxal boppam di ci fasaale ñëpp ba ci soorool bu mag bii xam ngeen ne bi mu ko xalaatee boobu asseg dañ ko mënta am suuf si attanu ko te lu mel nii mosuñ koo gis ndax ba nëgëri jumaa yi da nga gis jumaa ju gudd waaye jumaa ju bindoo ne sooroolu jumaa yi Tuubaa mosu koo gis fenn ci yaay ak poids ak ni mu demee gis amul fenn ci àdduna loolu nag ndigalu Sëñ Tuubaa la te loola moo tax Cheikh Mamadou Fadil def ci yitte tabax sax nungu ko def moo tax gis ngeen ba bi ñu inauguré jumaa ji ci néegu ñax la génne inauguré jumaa ji toll nii loolu boo doon wër ci àdduna doo gis ndax xam na ne la ko ci Sëñ Tuubaa waxoon tax ndax Sëñ Tuubaa wax moo ko Sëñ Fall nett na ko ñëpp yi dégg ne sëñ bi leen waxoon ne leen bi ma ko suñ borom maye de malaayika yi ñëw nañ ci man ne ma loo bëgg ñu liggéeyal la ko ci wurusu yaaxut wala lu mu doon rek loo bëgg nee na sëñ bi gàntu neen ndax dama amul njaboot te ñoom laa dama leen yéen tuyaaba ji jinne yi ñëw ci moom bi yetaan la xel si ne moom min jinne ak si doon na man lu gis moom bokk ko defar sëñ bi joxaale leen gànt neen dama amul njaboot moo tax bi ko sëñ bi santaane Sëñ Fallu wax ne digg ne ci digg yu bëree bëri ci jumaa ji ne ko wax ne ku ci feeñ da nga feeñ bu faw ku ci yëkkatiku da nga yëkkatiku bu faw ku ci des gannaaw da nga des gannaaw bu faw looloo waral nag képp ku fi mas a nekk ku ne lay gën a doon sa yitte mooy jumaa Tuubaa ji ndax leneen lu mu doon rek da nga ca dàkk sëriñ bi mu nekk ay taawilaat wala loo xam ne aw naalam la woon waaye lu mu digle santaane ko wax ne nii laa ko bëggee ci jumaa ji la te jumaa ji ba mu koy santaane booba la leen ci gën a jaaxal daane leen na mat ñetti yoon jumaa njëriñ moo tax nga xam ne kon jumaa ji kon du looy àgg am na ci yoo xam ne mëneesu ko wax ci bitte waaye ba yàlla def Cheikh Mamadou Fadel nekk ci 1947 ba 1963 mu inauguré ko jiite ko lu yàgg ba mu àggal nag ab liggéey mat ba liggéey bi matee itam dégg ngeen la mu waxante ak Sëñ Tuubaa da ko ne fii la jamono toll ak yow dana seen yaxu jumaa ngoogu fii la jamono toll ñu toll fa yow waaye buñ mënoon lu ko ëppi def ko ba noppi nag bind ay xasida ndokkeele ko sëñ bi ndokkeel sëñ bi te xam nga loolu baaxee su ndokkeel moom ki ngay jàkkaarloo nga koy def waaye moom xam na ne ma ngay jàkkaarloo sëñ bi kama xat kunta ta'mulu ya xadima bihi hunnita fi daari naimi fukun fi ni'matin abadan muximan muafan murtadan sayxal xadimi ba yàlla def mu bàyyi ko fi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw moom itam bi mu ñëwee ko ne xam na ne lam njëkk a liggéeyee Sëñ Tuubaa mooy miiri jumaa ji lu am na lu ci kiimaan itam li mujj liggéeyee Sëñ Tuubaa itam mooy miiru jumaa ji daa da ko soppiwaat xam nga ne miir bu njëkk bu wert la yéen a ngi koy fàttaliku miir bii fi nekk nii rek mooy li mujj ci liggéeyam jotoon naa somb aw somb waaye da ko woote rek fa yàlla def suñu ab liggéeyam mat bi muy def yokk jumaa ji def na fi liggéey yu bëri bëri ndax boo ci duggee dee bëri suñu daal ay liggéeyam kenn mënu ko lim boo ko waxtaanee fii bu guddee lu wat
benn bu ci ne doyoon na sëkk ab liggéey boo xoolee daari kaamil xool kër Sëriñ Tuubaa xool kër Sëriñ Tuubaa xool dajale xaside yi doo xam sax fooy tàmbalee waaye yokk jumaa ji ba mu koy def bokk na ci lam ci waxoon daa waxoon ne jumaa ji de dama ko bëgg a yokk liggéey Sëriñ Tuubaa ndax jumaa ji du àgg ndax wax nañ ma ne li jullee ci biti moo ëpp li jullee ci biir daan nag mësugu maa gis ci àdduna nag loo xam ne doomu aadama ko def ba noppi yàlla ñëw di ko yokkal loola doomu aadama képp ku mën a yokk mu woote ko façon ci lu réeree nag yam ci waxoon ba yàlla defee liggéey bi àggee liggéey bi de 1 milliard 500 la waxoon boobu nit ñi ne Sëñ Abdou dafa xamul milliard ndax kiris la toll woon mooy li ngeen di wax ci jamono ji rek ndax xam assistement structurel nga ko xam damaa dégg tubaab nag booba ci jamono jooju lañ tolloon ka nekkoon ministère des finances booba bi nga xamee ne xaalis bi Sëñ Abdou Lahad mën na dana woon loolu mënta nekk ndax fii réew mi toll ci kiris loolu mënta am waaye ñàkk xam Sëñ Tuubaa la ba mu ko vérifié ba ca banque fa ñu woon ko xaalis ba dafa yéemu dana lii moom ku ma ci tegutoon sama bopp duma ko mën a gëm mu woote waatu liggéey daan ne kat ne Makka ak Madina def nga xam ne waxtu woon ne ña ngi ko yokk jumaay Tuubaa yi noonu la war def waxtu woon ne suñ loxo wuru ca dégg ko waxal boppam ci rajo yi ñëpp yi dégg mu ne liggéey bi ma fii sumb ne bëgg naa ko dem ca Makka ak Madina xam ne rasulullahi fi ne waaye ku ñëw fii itam da nga xam ne xaadimu rasul fi na loolu bokk na ci discours yi mu jërëf ginnaawam itam Cheikh Abdou Khadir xam ngeen ne yàggu fi fukki weer ak benn la fi jot am waaye la muy gàtt-gàtt daanaka ci weeru koor bi war a baraxlu wala kore bi ci lañ doon tàmbali liggéey bi jotoon na ko joxe moog université bi moo doon ay sambam te daa am seere Serigne Cheikh mu Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi nekk tey jii wutu ko ci jotaayam Sëñ Abdou Khadir waxoon na ko ci lam ñoom mu koy tàggu di umra ji kon ñoom xam nañ jumaa ji ni mu ñore sëriñ bi Cheikh Saliou Mbacké bi nga xamee ne wut na Cheikh Abdou Khadir ci Sëñ Abdou Khadir bi mu fi jóge ci weeru koor yi Tabaski gi jëkk waxtaan ba mu njëkk waxtaan murid la mu njëkk wax mooy ñaar liggéey bi nga xam ne sama ñaari kilifa yi ñoo ko fi bàyyi woon muy Cheikh muy Sëñ Abdou rek Sëñ Abdou Khadir moom laa fas yéene daal tàmbali moom xaarul sax daal wéy liggéey ba liggéey ba lépp àgg mu def ci marbu yi barabu Sëñ Tuubaa bi ba mu koy defar am mbayam la dajale lépp defare ko ngir lu mu ci yéene nit ñi boppam la ko gën a yéene ndax xam li ne ci liggéey Sëñ Tuubaa kon moom itam xam ngeen li mu fi def ci liggéey kenn xamul nu mu toll waaye jumaa ji ñu tax a jug tey ba yàlla def suñu borom jëlee ko fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké agsi njëkk a wóoru Serigne Touba ci ay sëtam booba nit ñëpp tiit nañ kon ba nga xamee ne noppi nañoo gis sëñ bi jaaxle gañ amoon la Cheikh Ibrahima Fall waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ibrahima Fall waneelu yoon ndax ba ñëpp gëlëmee yaa leen gindi woon lëndëm gu gën a metti nag ga amoon moo amaat ndax ki mës a gis ka daa gis te gisatul googu lëndëm moo gën a metti kon waneelu yoon moom itam suñ doon def ci moom tawfeex ñu waajal ko ba mu dikkee moo ko wax ci rajo bi ñëpp yi dégg tudd na ci sama tur sama am koy fàttaliku ne ku ci bëgg a xam dara na nga wax Bachir yaakaar naa ci archive ku ko ca topp danga ko ci wax ci jilukaay xel bi la ko waxee la muy gàtt da caa teg sa ne Makka ak Madina ñoo ko yilif bokk ñoom moom dara lislaam bokk lislaam moo ko boole ñoom ñun ñii nag Serigne Touba boole ñoom waruñoo gën a gore kon suñu yit yëpp dañ ko jëme jowaay def ci lu bari bari nag loo xam ne ba na gëne mi ngi fi jëf ji ñëpp teg nañ seen bi ñaari at li muy gàtt-gàtt jëf na fi lu bari ginnaawam itam Cheikh Sidi Mokhtar ñëw moom itam ba mu ñëwee yitteem jee ko gënoon a ñor mooy jumaa ji ndax laata ñu tàmbali ma sari sax
tàmbali naa def jumaa ji def ci lu bari bari ba yokk ci ñaari solo yi nga xam ne xalaatu boppam moo ko ci dolli ak décoration yu bari ak rafetal yu bari yoo xam ne def na ko ci biir liggéey jumaa ji lu boot sax Masaalikul Jinaan kon ku agsi ku ne jëf nga ci jëf joo xam ne ba nit kenn du ko fàtte ba yàlla def suñu borom nag minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadu-llaaha alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw di borom yitte ju kawe koo xam ne damay wax ne ñu yilif ko moo ko gën a. li Sëñ Tuubaa waxoon ne liy suq dawaaman futuuhaatin akoonu biha bushra liman bi hudal islaami qad daana Sëñ Tuubaa dëggal ko ci jëmmam futuuhaat yu bari mu def ko àggale Masaalikul Jinaan gi nga xam ne Sëriñ Saliou moo defaroon plan bi Cheikh Mouhamadou doon ba te xeer bi Sëñ Sidi Muxtaar liggéey ko li ci ëpp mottale ko ba mu jeex bi muy ñëw yitte ji dafa kawe ba mu ëpp simple rek damay fàttali ndax boo Masaalik des na lu bari Jumaa Tuubaa des na lu bari yëpp moo ko àggale ba noppi ba war a somb université 37 milliards booba nit ñi dañoo tiit waaye damaa fàttali rek mooy la Cheikh Ibrahima Fati waxoon ba ko Sëñ Tuubaa liggéeyloo kër Tuubaa gi ne ko def ko sàkkiti weñ am ko ne ko damaa yaakaar nga war a wax si mu soppi la ndigal ndax jamono naqari na te ñu ngi ci guerre bi kenn amatul dara te ko amoon xaalis bi ba dajale ko sax bato yi ñëwatul ba nga am mën na ko néew ma xaw ma fi jamono toll di waaye yow it xaw ma Sëñ Tuubaa ndax da Sëñ Tuubaa du santaane mukk du am tamay du ma sant mukk du ma du def Sëñ Saaliw daan nett ne liggéey bu mu àggee lu ci ne ay tonne ci des ca pont yaag seng yaag lépp Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw songu liggéey yooyu ci yitte ju kawe ba ñëpp jàpp ne lii moom yàlla na ko àggale jàmm ndax ñëpp ko yéene ndax moom suñ borom doo ko defal tawfeex mboolem ñi bokkal Sëñ Tuubaa kenn ku ci ne gëmewoo ko ndax xam xaal bi mu toll xam yitte ji mu am xam ni mu bëggee Sëñ Tuubaa xam ni mu toppee ay kilifam moo tax ñoom ñëpp itam lu mu def rek ànd nañ ci ak moom te duñ ci xalaat wa ma huwa salabul ixtiyaari googu Sëñ Tuubaa wax li husni zannihi bila inkaari ñoom ñëpp ko def ci moom ndax xam nañ noonu la doon doxee te li loolu maqaamaatu xëy di wax kama tadiinu tudaanu loolu lépp rek moom lañ lay fay yàlla def nag mu nekk ci liggéey yooyu yëpp ba liggéeya yëpp daanaka àgg bañ jàpp ne nag kon xëy na moom amoon na yeneen xalaat sax yu nañ ci la bëggoon a jëme ko ci dëkk bi waaye nag ki nga xam ne mooy borom liggéey bi képp ku ko fi nekkal xam ngeen ne am na luy dox sa digg moom loo xam ne man mii sama yoon néew ci yoon kenn néew ci duñ ko jéem a xam waaye dana la wóor de lépp lu mu la waxal boppam ci Sëñ Tuubaa la jóge lii nag da cee gën a leer ndax bis ba moo koy njëkk a wax sëñ bi nga toog mu ne ma sëñ bi ma ko wax jeex ren ca laa ko mos te laa li ma koy xam-xam baat boobu ci laa ko mos a dégg ci moom ca laa ko mujj dégg it mu ne borom liggéey bi moom woon liggéey bi jeex ren ne ma sa liggéey bépp bàyyi ko te jëmee ko ci jumaa ji daa ne ma nag li ko war a defar nag bu fekkoon ne benn milliard képp lañu am fi mu toll nii te ne téeméeri milliard koy defar itam nañ ca ne ba fu waxtu àggee ndax jumaa ji du àgg loolu nag fekkee ne Sëñ Tuubaa bind na ko ndax dafa njëkk a bind ne mun naa aliyi bi mu waahibatoon fii xamsati u fii siwaaha yaa xadim suñ borom may na ma jagleel na ma ay juróomi xalifa yoo xam ne samay doom lay doon waaye xalifa yee du yem ci ñoom dana àgg ba ci sët yi loolu lay firi suñu bayu dari ci mbindam wax fi liman banaw binaa rafi'a wax fi liman amarahum bihi jamia wali jamihi man aanahum ala binaiha allati bi fadlika atala daa jëkk ci mat la foofu sëñ ba mu koy tarif te xam ngeen boobu ci mbaarum xat la ne gis di Tuubaa war a mel boo dee xool mat la foofu sëñ da ngay yéemu mu wax dara waru laa jaaxal Sëñ Tuubaa dara waru laa yéemu daa wax ne na nga jéggal ñi ko tabax loolu mooy ouvrier maçon yaag ñi ci aju
binaaha ar-rafi' taw mooy jumaa ji waxfir liman amarahum mooy xalifa yi kon wane na ne kenn du leen ko digal ndax kon ndigalam la doon na waaye wane na ne mbooloo leen koy digal waxfir liman amarahum bii jamii'an te xasida gi da nga koy dégg lu bari waaye bis nga gis loo gis doon wali jamii'i man ahanahum ala binaa'iha allati bi fadlika atala mboolem ñeneen see jàppale architecte yi ci lañ bokk kuréel gi bi tànn nga xam ne ñoo saytu liggéey bi ci lañ bokk ndax Serigne Touba ba mu def jumaa ji ak Cheikh Ibrahima Fall la def jëwriñ tànn mbooloo boole leen ak njabootam lii itam Cheikh Mamadou Mountakha noonu la ko def daa tànn mbooloo mu ko doy ci ñoo xam ne wóor na ko ne la mu ci bëgg ci xalaat ak ci jëf-jëf mën nañ ko te seen positif matt na ko seen xam-xam matt na ko seen xel matt na ko mu tànn leen jox leen ñu taxaw liggéey bi moo tax incha allah mbirum Sëriñ Tuubaa moom la mu waxoon rek lu ngeen gis ci sama mbir lu mu rëy ak lu mu yéeme lay ñëwaat moo koy ëpp fuufu gën ko rëy kon loolu mooy lem ci liggéey bi kon bi yàlla defee ndigal di action moo yëgal ko ñu mu ko war a yëgal ba boobaag léegi itam sëriñ bi nee na nit ñi doxee nañ ci noo xam ne moom ci boppam xalaatiwu ko woon noonu ci positif kon seen yéene jiitu na seen jëf ngeen boole ko seen jëf kon nee na sant la leen def ci li weesu lépp te xam ne it liggéey bi moom xam ngeen ne du àgg li fi daje bari na loolu ba kaw njort buñ ko waxoon nit ñi duñ ko mën a gëm waaye du àgg nag bu kenn jàpp ne defoon nga da ngay bàyyi li fi suñ bi néew jumaa ji àgg na at mu jot kenn ku ne dalaa war ndax li ñu am Sëriñ Tuubaa ko moom te la ci jiitu mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ndax loo def ci àdduna da nga koy ñàkk du la topp kon sëriñ bi wax na ne jàpp na tàmbali liggéey bi lépp nag noppi na teg nañ ko ci yoon kuréel gi ko doon saytu ci yoon moom gën a leer xam naa bu ñu tegee xeer bi ba koor gi jeex danañ ko leeral fi ñu ci jaar fi yëpp ñoom danañ leeral ni fi nga ko jaarale ba ndax nit ñi soxlawuñ ko xam ndax taalibe yi moom bu ñu joxe noppi na ca na suñu Moodu Maamun daa def day jël almet teg ko ci addee ji jéemu ñoo xam sax lu mu doon jéemu ñoo xam lu mu toll itam waaye ñim say jox ñu jox ñi saytu liggéey bi nag bëgg nañ lépp luñ ci toll mu leer ñëpp xam lu mu demee liñ ci weesu lépp itam damañ leen woon tànn entreprise bi ak ña koy liggéey bu leen ci dugal bu leen ma ci dugal tànn leen ko yéen seen biir ba juboo ca ñu door leen ko jox noonu lañ ko defee li ci des lépp noonu lay demee incha allah ñun taxaw rek moo ñu ci war kon sëriñ bi nag tànn bis bu tedd muy alxames ji ñu jëm dëppook 20 fan ak juróom-ñeent ci koor gi ci la tàmbali liggéey moom ci bopp mi tam na ko Sëriñ Tuubaa defee woon ci jumaay Njaaréem ja bam gis ngeen ko moo photo yi ñi génn bu yàggul wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'iilu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim day mel ne kon duggalaale woon na ci njaboot gi Cheikh Mouhamadou Mountakha incha allah bu bis baa mooy ñëwal boppam ci diggante midi ak une heure ndax bañ mu gën a tàng bopp ñëw tegal boppam xeer wi moo tax mu ko yëgal bokkiteel bi yëpp te lépp jekk na buy noppee day daal tàmbali du taxawaat incha allah liggéey bu yaatoo yaatu la nag moo tax xëyu ci wax ko jotaay bi waaye ngeen xam ne woote bi jubluwul nag fu taalibu Sëriñ Tuubaa nekk ñëw wala mu doon woote boo xam ne nit ñi dañoo jàpp ne ñëpp day ñëw yëgle la rek ñoo xam ne tàmbali nañ ko ndax nee na bi mujjee woote dafa yàggut mooy bisu zikrullah jàng alxuraan jàng xasida yàggut fan yére woote waan ne ñàngu alxuraan ngir ñaanal jullit yi ak jàmm am ci àdduna laylatul xadr gi ëpp ñetti fan ñeent loolee itam lii itam biñ ne bisu suba la ko wala ginnaaw suba la ko nee na kon loolu woote mbooloo mépp di ñëw xaju fi kon ñi jege rek te mën a ñëw ñoom la ko sant ñoom la wax ne ñëw yéene waa leen nag ku mënta ñëw te fa nga nekk nga am positif dogu xam ne boo ci dugaloon benn dërëm tam ànd ak positif itam yaakaar ca joxe lu bari yéen am ndax Sëriñ Tuubaa am positif rek lay xool kon sëriñ bi daal nee na mi ngi leen di wax yëgal loolu ngeen xamee ko noonu fukki fan yu mujj yi nag dafa bokk ci li gën a màgg ci lislaam ndax
suñ borom dafa wax ci alxuraan inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahrin kon loolu xam ne aw xeetam dañuy gàtt fan moo tax suñ borom may ko mu wax ne laylatul qadri dinañ ko dàkk ci fukki yu mujj yàlla defee Sëriñ Tuubaa lu bari ci la ko suñ borom maye Sëriñ Tuubaa ci la njëkk a gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca Mbàkke Kajoor mu wax ko na woote yoonu murit rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la woon ci weeru wi kon xam ngeen fukki yu mujj lu rëy la ci Sëriñ Tuubaa bokk na ci itam dugg na ci weeru ko nekk Mauritanie gànnaar wax suñu am sutu jaaxte ne ko am sutu dafa am lu ma sama borom del te ma bëgg nga ñaan ma ci dama sama borom del mu jox ma ko mooy ma jot ci mooy wërdul ma xus mooy ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru koor gi ci la ko rasulullah jox yàqasatan laa mën a wax noonu la ko suñu bëri moom day junji di wax ne ajjaran kabiran wa sawaban wa jasa wala wax du lii fii ramadan na jasa ba ci desaat mooy wërdul ma xus mu wax ci la ko Sëriñ Tuubaa jote ak yu bëree bëri yoo xam ne ci ñaar fan ak juróom-ñaar ci la ko Sëriñ Tuubaa tànne moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha nag tànn bis bii ngir mu bañ a génn weer wi ndax sëñ Abdoulaye daan wax ne Sëriñ Tuubaa toxaloo sàkket sax weeru gàmm wala weeru ko la ko def kon sëriñ bi nee na mi ngi sant bokk taalibe yëpp fas ko yéene ànd ak ñoom te xam ne fasal na leen ci ba noppi ku ci ne lam ci fas yàlla nga ci dajeel ko jot ku ci ne lañ ci bëgg a jëfit yàlla nga dajeeg xéewal gu ëpp lañ ciy def te xam ne it mi ngi tënku di sukkandiku ci li ñu Sëriñ Tuubaa digaloon ci bi muy santaane jumaay Tuubaa ji te ñu ko fi wutoo ñëpp ku ci noonu nga ko sàmmi woon mooy fexe ba jumaa ji da koy tabax dara lu jóge bitim réew du ci am Cheikh Mamadou Fari am na kilifa gu ñëw bëggoon ko financé waaye nanguwut Cheikh Abdoul Ahad Mouhamad Ali ba mu ñëwee ci moom ne ko projet yi laa bëggoon xam bëgg ci jàpp da ko ne yoonu dafa am mbañ mooy tàllal sa loxo ku dul yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha li mu ko fas yéene mooy liggéey mooy àll taalibe Sëriñ Tuubaa yi bëggoon leneen rax ci ndax jumaa ji dafa sell lu rox lu wuri ci bokk te Sëriñ Tuubaa xam ngeen da ko daa segg am na ci alal yoo xam ne da ko daa suulu te daan wax na ku ko jëriñoo da nga ko rëccu kon ñun comme ñun mënuñ koo xam nag ñun taalibe yi ne xam ne ñoo ko war a defar ba mu jeex dara kenn wuri ci dugg ci alal bitim réew lu taalibe yi te mën nañ ko te ñu ngi koy def ndax xam naa ne ni ñu koy liggéey moom taalibe yi dañu ko jiitu lu bari ndax fi mu toll nii rek jiitu nañ ko lu bari te noonu lay wéy li fi suñ bu joxewut leen digal kon nañ ko xamee noonu te Sëriñ Tuubaa ba mu ko wootee daa wax Sëriñ Malick Ndiaye ne ko bi mu waxee ne ñëpp daje nañ dañ ne maa ngi leen digal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale nettali naa ko yoon waaye day mat a fàttaliwaat ndax nit ñi fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin da ko wax ne ko maa ngi leen di digal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale mooy bañ ne xaalis ba mat na mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati rawat na lu mel ne néegub yàlla bii na ngeen ci góorgóorlu te sukkandiku ci seen bopp def ca la ngeen man ak la ngeen mënut te lu ngeen ci mënut ngeen dem laxasaayu wuti ko ci anam gu sell la te fu ci seen kattan yam ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran te rikki nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo dañ leen xañ seen ngor xañ leen seen jom xañ leen seen tilimal seen diine daa ne yii de ku mu nekk ci war ngaa fexe ba sàmm ko képp ku mu nekku ci yow te war ngaa fexe ba mu nekk ci yow kon loolu mooy woy ba na gëni noonu la ko sëñ bi fa sëñ tabaxee sàmm ko wattu ko ndax nee na yaara ko fi bàyyi wattu ak sàmm li mu fekkoon kon ñu ngi koy ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa yàlla na ko tàmbalee jàmm àggale ko jàmm ca na nga ko bëggee te nit ñi rafet njort xam ne Sëñ Tuubaa moom fàggu nu ñuy xewal rawatina buñ tàmbalee jumaa ji moom na leen wóor ne lu kiris métti du ngeen ko yëg te Sëñ Tuubaa bokk na ci li ñu jàngal ab taalibe du jàmbat la in shakartum la azidannakum
bu yàlla dafa wax ne bu ngeen ma sante ma dolli leen te nit ñi luñ mën di jàmbat rek ku xool Sëñ Modou Sa ba muy xalaat di tàmbali jumaa ji fa jamono ju tolloon ak condition yu métti yam day jëloon dana xam ne Sëñ Tuubaa lu mu bëgg dara mënu ko te am bi fadlika talaajo lu yéeme am na ci bi fadlika ji yow yàlla ci sa ngëneel waaye bi fadlika yàlla ci Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne sool bu mag bi ci moom la sottee feeñaat na ca te talaa ji dana firi not say noonu te jumaa ji mooy firndeel ne Sëñ Tuubaa not na ay noonu Sëñ Bay Saar sëñ bi dafa nekk ci njaareem di waxtaan wi mu xam nga daa def ay tëgg mu xamb ñëpp di mujj di ñu waramtu naan moom di da ko sëñ Mbay daa ëpp sëñ bi neen bàyyi leen bu accès dana wax lu mu ci jublu ba mu accès mu ne ko Babacar an li nga doon def loo jublu mu ne ko Mbàkke dangaa xare ba daan te bakku woo te man loolu mënu moo ko muñ mu ne ko Babacar danaa bakku sama dëkk ba ñuy wax Tuubaa ak sama jumaa ji ma fay def mooy sama bakk kon jumaay Tuubaa ji mooy bakku suñ Tuubaa kon ba adduna tukki moom banaa liyel baax yi binaan baax ya bi xëyri xëj bin li jinaan ni raax ya loo xam ne bu ëllëgee suñ borom da koy yëkkati yóbbu ko àjjana loolu kon mooy suñ lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh واغفر لمن أمرهم به جميع ولجميع من أعانهم على بنائها التي بفضلك اعتلى